الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن شيخنا ومولانا أبي العباس سيدي أحمد التجاني وعن وارث سرهما مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام سيدي الحاج إبراهيم نس ابن مولانا الحاج عبد الله التجاني الكولخي يا همة برهما احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد مبوكي ماغي لين دي زياره دي نيو نيب دي لين بيغي دي واخ رك ني درس بيغا خامني موي ما شاء الله رحلة الحجازية الأولى خامني مولا الشيخ ابراهيم رضي الله عنه ci mom lañ tambali won ak yeen ñewon nak ba cheikh ibrahima niass radiyallahu anhu ci keur mam omar kan ci dakaru and ak mam omar kan dem li jeenti ji kee yeñ wara tuké yeb ñu ngi amon ci wu mashkuruna fi dalika ghat shukr yawmi ma top ma nga ci page 23 moy 23 ci page bobu la nek ci kaw cheikh ibrahima mune wa fi yawmil arbi'a ci bisub alarba nak انتصاف شوال تي جيخلو ويرو شوال الموافق 30 من دجنبر لي دبوك فانويري فان تي ويرو ديسمبر كوم نيغا خامن نون لاكو انغلي دي واخي المسيحي ويرو نيغا خامن ميلادي لا بنلا مسيحي رك موي ميلادي نين ني ديكو اوهي ويري توباب شيخ ابراهيم انا دخلنا ني دغو في الباخره تي باتو بي فيري بي al musamma bada buñu tuddé bi canada bato canada kagn la waqta zawal waqtu zawal moy waqtu deug ndjolor waqtu côté midi 1h deng ko côté yi non mune wa qara'na ñu daldi jang bañ ne yulup ci bir galga rek wa qara'na ñu daldi jang hunaka fofale al ayata al mutaqaddimata laye ju jitu ja moy jan وخن لك سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون دينك أعني لمن نمشي لا يجون ويقوله تعالى وخيال جمنان وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم لا يجوج وخن نك وما قدر الله حق قدري وخن نك تفيري ونك لا يا باين وودعت نجل والدي مدال تغتوك سما دومي باي خليفته فينا sunu khalifam ci ñun haqqan ci deug deug kan la imamuna sunu njit la alhaji ababakr cheikh alhaji abubakar alimam bayne wo bahjatu baytina ak nga xamne moy tarab sunu neeg bi wazinatu tay batay tarab sunu neeg bi rek de nga ko wa masaratuna tay sunu mbekte wa masata addadina tay naqaru sunu noni العلم الاشهر درابو بسيوبي كان لا الحاج محمد زينب ابن الحاج عبد الله من ما تاغاتوك نيوم وبقيه الاخوه اك لي ديس سي بوك يي ما غونغي وون ولا احباب اك سوبي وتلاميذتي اك طالبي والمريدين اك بون طالبي باتاي وكلهم نيوم نياب يذرف نياغاي تور دموع اي رونقان يو خامني تزري ماغاي نيرو صح بدموع الصحابي تيرون قن يا موم حسمان سي دوتي لا نير لا لمفارقتي غير تقلكو غيني تقلكو من دال دي جوي فبكاني جوي لو ما بوكا الرجال جوي غورنيا دنگكو باينه غاني جوي ما جوي غير سن جوي يا الله اكبر دانا واخ نك ني مولانا شيخ ابراهيم رضي الله عنه لوكاي جوي لو بري هوت ناخ داجي گام داجي يونت يالا محمد سي پاري ن رايت رسول الله جهرا ويقظه ببارز هل ذاك المحل محل با جوينا فا جوي ري دنگا شيخ ابراهيم اك باتو بي لولو دانا لا خوا سما نداي دانا لا فاتالي اج گم اندي وون اك مولانا شيخ سرين باي رضي الله عنه با باينا يولب سي بير باتو بي رك شيخ سرين باي دا فا جيل خليمبام نيكو قلت للفلك وهي في البحر تجري farwaydan min bahri ilmin muqimi deng man mané gal gi neko te boba gal ga ma ngay daw fil bahri tajri
muneko defal ndank furwaydan min bahri ilmin muqimi ci geeju xam xam go xamne dafa ne tegg ci sa kaw yingatu te mom geeju xam xam la deng ko wax ko ci wax yo xamne wax yu yeme yeme la kon cheikh ibrahima radiyallahu anhu ne gañi joy mu joy bayne wo anshada minni daldi way nak fi man lisanul hal sama lamnu hal lan la way falaw qabla mabkaha bakaytu denga bacha albaytani bacha ñaari bayet ya sababatan li suuda man mukul mako wa yagar na non la fa qultu al fadl lil mutaqaddim bam jeex wa mun falaw qabla mabkaha su fekkone ñeuk denga ko before joyam yi avant joyam yi bakaytu la joy man denga bacha ñaari bayet ya bayne wa ba'da salati dhuhri ndigam ñun zawal lañ départ duggu ci bato bi biñu julle tusbar wa pare intaqalat la daldi boy la daldi toxalu nak deng ko daldi bora ambarke al bakhiratu bato bi min mursaha cha lankaram fam sanni hon lankaram tamoy teru kayam ba wajarat mudireku daw bina ak ñun khasidin di aji jublu nak ad dar al bayda deng ko daru bayda tamoy maison blanche deng ko fofu ñi xamne mom lañ wax white house ci bil maghrib al aqsa cha maroc gu ñeek ga bayne biñu déparé rek wa wara da dal li rot alayya fi man du'aun ak ñaan lan la cheikh ibrahima ñaan wo mune mom ñaan ga moy allahumma lakal hamdu dhahabtu an jami'a ahibai wa dhahabu anni qasidan ilayka wal fadl wal minnatu lak allahumma taqabbal minna innaka antas samiu al alim li la cheikh ibrahima ñaan radiyallahu anhu ma ngi wax ne kep ko xamne ya ngi faral di nek ci yoni tukki ñaan go deg ñu tuddu ko fi rek xamal ne tukki kari test nañ ko ba xamne deug deug amna yu ci laqatu ci bir ci ay ngeeneele ki bonofis yo xamne cheikh ibrahima tuddu ko radiyallahu anhu waye de ko jël rek diko def bayne allahumma yaw borom turu selek malay rafati lakal hamdu santi ñal na la mbollem xaji nak dahabtu an jami'a hibai ma ngi ni di dem wolis mbollem sumay soppe wadhabu anni ngay dem wolisma qasidan mada aji jublu ilayka fayaw wal fadl ngeneel wal minnatu aqi wal lak ni halnal allahumma taqabbal minna bur nangul ñu innaka antas samiul alim yaw ya da aji deg ji mbollem li ñu wax ya da aji xam mbollem li ñu ngun nguni cheikh ibrahim ne wa baqaytu mades atanasu di wetaliku bil mushafi ci alquran bi ci tere bi waxon nalako inna sirri kalam rabbil mubin ay ilahi alladhi bihi nasta'inu man cheikh ibrahima suma mbot moy wax yalla ju birji te moy alquran waxon na la ci benen wo xamne wa kuntu hurufan aliyatin wa astura fa waqa'aha shakhsi mata qama mudhira man nek huruful aliyat huruful aliyat mom lañ defare alquran denga ma sha Allah cheikh ibrahima fenen waxon na la ne ana alquran wa sab'ul mathani ana ar-ruhu la ruhul awani denga ko man may alquran te man may sab'ul mathani man may ruhu way duma ruhu awani ndax bay ruhul maani la alhaji ma abdou wax nañu ko denga cheikh ibrahim ne wasirna ñi dox way walillahi alhamd sant ñal na bayina wasirna ñi dox fi lutfin min allah yega fofu latif la fa jewan la fa jefandiko teel ma latif de wallahi wallahi teel ma latif la wax cheikh ibrahim ne ci ñewont gok ma nga baye ko fa yalla ma taharraka yengatuhut yengatugu naqadi albaburu batabi wala ma dabina jengut jeng guñi tit ne da fay daanu waye nak wali adami mu'alafatil bahr ngir ñaka min geej xam nga hala way sun serigne si ñom ay affaire yu ndox ak sedde yi ni dara lañ ci xut deeng ko ñeme wuñ geej baye ne waqa'a tabina bina fi ñun shibhu dawkhatin lu niru mir ma melni kuy mir ma gem kagn la la dal mun yowmul jumaati bisu aljuma alarba la depart alkhamis ba ci aljuma jele ko li dal kon boba ñing ci digg geej ga denga cheikh ibrahim na fara aytu masin bul na ma gis neel masin denga ko way seen gis seen ak gis la parce que rijalan aw gor yo xamne hasan al wujuh ñu rafet ay xarkanam lañ denga taxawal fofu xamne ñu rafet ay xarkanam lañ waye nak lam a'rif qamhum minhum ci ñom illa shaykh at-tijani radiyallahu anhu ludut sama serigne maulana shaykh at-tijani wa walidi rahmatullahi ta'ala alayhi ak suma bay al-haj abdullah yene yermand yalla nek ci mom ñom la xamé ci mbolo may dox ci digg ndox ma mbolo mi nga xamné ñi ngi dox ci digg ndox ma sol lu wex tal rafet lol waxu utsi bato bi bayina ma seen len
mune ñu ñew ba ex ci man sama baye alhaji abdullah fa shabaka mu dal di roflanté asabi'ahu ay baram bi asabi'i ak sumay baram bim ko roflanté manam mu nuyu ma wa qala munema iqra jangal inna allah la yastahi an yadrib mathalan ila akhir ba ci mu jeg la je moy naka yalla du heras sad aw lepp la la mom aw yola wala lu ni mel ba ca jexaluk ayja de nga ba ca wa iz anjaynakum cheikh ibrahim na faqaratum majanguko ila hizbi wa izalaku kon lolu mbotam molana alhaji abdullah la japp ko de nga ko la yab inna allah la yastahi ba ca wa iz anjaynakum de nga mbotam molana alhaji abdullah la bo fekke yaangi dox ci safari bay radiyallahu anhu ci tukki molana cheikh ibrahim boy dox ci li rek diko faral di lecc da nga xamne bay mbotam tukkim ci mbot yu wer la dan teunk motax mo xon oustaz baram ne ko urana nasiru gima waxon ci tambali ba wal harakatu kulluha bi iznin sarihin min al hadrati allati ta'lamuna amraha wan najah muhaqqaqun de nga bay ne wa qala munima sama bay moy wax ak man ci digg geej gi nama sami'tu digna ma qala lak lam la wax la wax na lako akhuka sa mbokum alhaji abubakar digna lim la wax de waye nak fofu liñ fi hazaf moy waye lim la wax deug la wa ana taman adhhabu ma'aka ma ngi dem and ak yow ila alhijaz jam hijaz 1922 alhaji abdullah genn aduna li mi ngi am 1937 nga xamne kon maulana alhaji abdullah la bay waxon izan sarafa alwaruna an dafni jussati baqitu bihi ahya li yawmi liqa'i te lolou moy li wer bis bu rob kat i robé de nga ko paré ci suma koor ba paré ci suma niw ci suma jëm kérok la daqa dess ak yeen di dundu ba kérok bisub da jeba koku cheikh ibrahima nias rek la deg mu wax ko mune bayam tegal ko ci ne ko de mom bim ko waxé ne ko ma ngi and ak yow dem hijaz cheikh ibrahima wax ci xalam ne waw jan wax la sama baye di wara wax ne mom la ma sama mak wax alhaji abubakar ba yag baye ne qultu mané la'allahu amatna sax qawlu al-akhi moy waxi suma mbokuma al-mazkur jada juñ tuddu moy alhaji abubakar lan la ko waxon daf ko ne li alay yaghlibu alay dhanni ñal na ma lo xamne notna sama njortu lima fok man alhaji abubakar imam moy ne annaka naka yaw ibrahima idha ahammaka amrun sulihtile am bir ci sa yonu tukki wi satalqa qals nga dajek walidana sunu bay rahmatullahi ta'ala alayhi yalla yermane yalla nek ci mom mune li de son mag abubakar waxon nama ko xamna li lay wax kon cheikh ibrahim ne walam nazal dañuñu bi hamdillah ci sante yalla nasiru du dox fi sihatin ci wer wa afiyatin ak de nga ko mbah jam wa ni'amin ak qiwl min allah ci yalla dafiyatin yadayñu bolé taftal ko wal bahru te geej garahun ma nga dal wal jawu te jawu ji sahun ma nga set wecc ila an alqat jëm ba sanni canada bato bi ñuy wax bato canada marasiyaha ay lankaram bilas palmas ci las palmas fo fan moy las palmas mune asmatu espania moy de nga ko capitale espagne lool kagn la xew ba'da tulu shamsi gannaaw fenku jante yow ma sabti besub samedi athamina ashara min ashhari fukki fan ak juroom ci wéro nga xamne ci lañ départon kon bu fekke ne daño départ alarba de nga ko dem ba samedi alkhamis aljuma samedi de nga ko ma sha Allah mo ngi nonu dox nañ lu yag de nga cheikh ibrahima nias nak radiyallahu anhu mana liko nit wara heme bokku na ci mom serigne sim fi fek cheikh omar fouti radiyallahu ta'ala anhu mo ci daqono tukki cheikh omar maulana cheikh omar fouti mo ci daqono tukki serigne sim fi fek ta maulana cheikh omar ci rew golf bi rek la am budut lolu makka ak medina la dem maulana cheikh ibrahima fu serigne bu taxaw espagne angleterre de nga ko italy demet chine yu mel nonu mom lañ xam ci serigne ci tay nak la serigne ci di xëccio tukki de nga ko waye maulana cheikh ibrahima tukkim dafa outé tukki ñeneen ñi bayina ma egg fa walam nunzil dañu ñu fiha fofé de nga ko ci las palmas waye li anna ngir ñun ta'arradna garal nañ sax bëgg li nuzul ngir wacc fiha ci las palmas bëggon nañ fa wacc sax
فقال لنا دال دي نيوخ صاحب السفينه بروم غالغي نينو ان اردتم النزول بوغين بوغي واتي فلا يسحبكم بومو اندك يين من الدراهم تي اي درم ما يزيد لو خمنه دا فاي اوب على 100 فرانك تي تيميري درم لان الغصب انك اغريسوري هنا في كثير لو بري لين وا بو فكه دا نين بوغي واتي بور فيزيت لولو دي دا نما فاتلي مان بي ماي واتي سيراليون تي fi nga xamne moy capital ba ma sha Allah fek ñi ngi jëm Nigeria ñu may ñu wacc wara dugg ci dëkk bi ñu xol gis ne bobu ma sha Allah fi xamuñ fi dara waye may nañ ñu ñu mëna dugg ci barab def ni da nga ko dugg fi lek ak yu mel nonu ndaysan bu fekkon nga jang tukki Maulana Cheikh Ibrahim Niassi rek radiyallahu anhu tak te mu hor leen ci baye ngay tukki yow ah sayaram du mëna ñaka daw nak ndaysan baye ne biñu waxe na agresseur dañu wax baye baye باي رضي الله عنه باي باي رضي الله عنه مو بغوتنا واتش رك واي شيخ ابراهيم ني نكو اي اغريزور مو في بري بو واتش خالص باي دافا ترك نان نزورا ني دالدي باي واتش بالكليه تي ليب باي لول جاخلوكو ها رضي الله عنه كو خامني بي مانوغي واتشي تي نيغام جي دنگوكو بي مانوغي موي دنوغي واتشي تي نيغام جي كاولخ ييب داوريت نياك نان ابراهيم انيس ñu fekk ko ci neeg bi mi ngi deug mu di jangal qur'an baye manu gi meuna len man la ah man la xam nga ne koko radiyallahu anhu ab sacc jaxaluko wala ab agresseur de nga mune wa ba'da salati dhuhri gannaaw jullik tisbar nak zayalatha la daldi waranjiku daldi jallar biku as-safinatu gal gi qasidatan di aji jublu nak nahwa daral bayda fa henu fa nga xamne moy daru bada maison blanche ci maghrib wa ba'da salati subhi gannaaw julik suba yawmal isnaini bisub altine alqayna lañu sanne ku bil biha galgi almarasi ay lankaram ci ter way ba fi hanain ci dengako ndanku wa sururin ak mbekte dengako challenge fa daldi heg denga wa zallalna ñu daldi wacc nak yawmal isnain bisub altina natanazzahu di promenade fiha fofa cha darul bayda wa talaqana dajale nagn ma ba'd al ahbab len ci soppi attijaniin ye ko juk tijan wa akramna ñu teral ñu bañu ne ko cheikh ibrahima lañ lan la defal ci teranga mune wo min jumlati ikramihi lana bokku na ci mbolom liñ ñu terale de nga ko an arana ñu wan ñu bulghatan marakis dalu marakish moy bulgha denga wat denga kanat bo xamne nekone li sheikhina ñeel sunu serigne khatim al awliya kira aji kaste wilayatul muhammadi maulana abul abbas ahmad ibn muhammad tijani radiyallahu anhu ñu won ñu dalli marakisam ya khutut yidi ñu won ñu gogu non jappal ne dañ ko ko jox cheikh ibrahima lepp li ndonol sayyid ahmad tijani bum ci egg rek jox nañ ko ne ko ya am yaay boromam mune waxatut yedi ak mbindi loxom jox nañ ko maulana cheikh ibrahima nassar radiyallahu anhu man mi di wax ak yow nit dem na ba maroc tim karnasu sayyid ahmad tijani diko fata duma yonne mané ci baye bari barké demulo maroc ñu lay jox mbotu cheikh tijani yu mbind ak ay loxom de nga ko dilako yonne han buma ko cheikh farba laaj nak de nga mune li anna hadha sayyid naka sang bi kama akhbarani kom nimma soloe nimma ko netale bi ci mom an nafsi ci bopam abu bayam kana ne konna min ashabi shaykh al khassati ci talibe cheikh tijani nga xamne ay khass la ñoon ñu ne ko kan la bayna bil asaf am sorry bula ara waxe bil asaf rek moy am sorry wa pardon waw lam adbit takuma ismuhu turam wa sallayna dhuhra ñu dal juli tisbar fil jami' alladhi ci juma ji nga xamne banahu tabakhnako as-sultan abu abdullah bur biñ wax abu abdullah sidna muhammad bi daril bayda ci daru bayda wa huwa juma joj nak adimu shakli aji ñakalam ndend fil jawdati ci tar wal itqan ak rafatal wal husn ak rafat batay wal ittisaa ak yaatu bat yu yep rafat lay firi waye dañu uti ay maqama ci rafat de nga kon nak maulana cheikh ibrahim fi ngay dor di gisene mbuti maulana sayyidi ahmad tijani radiyallahu anhu yi nga xamne mon ko bayiwon gannaaw ñep maulana cheikh ibrahim anas radiyallahu anhu mo ñew don ko kon nak deug deug nañ am ak fi yeen dars bi rek bu ñewate continue ak yeen de nga ci lan la baye jele fofu nonu ba kérok muy ag fas
dengo ko ba paré face ba da du continuer yalla yalla may deg ak top li ci neexu te deg rek ci ko don jangale lu ci neexa deg na ngeen xamne ci maulana cheikh ibrahim anassala radiyallahu anhu moy tebbe nek ci la mañu di wax jitu ci deg yi di deglu lepp kon bu boba da fay dal di rafet lu ci meuna xew rek in uridu illa al islah ma sata'tu ma tawfiqi illa billah sen mbok ahmad dam ñu ngi la senegal bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñun suñu yitté moy bay barham ñew leen ñu way ba la ilaha illallah la la la